waaw salaamaaleykum wa rahmatulah comme ni ko baaxoo rek ginnaaw Modou Ndiaye sant ak gërëm di dalal kenn ci kàngam yi nga xamante ne bii ci kàngami Touba yi lañ bokk muy Serigne Seye ñu kan leen ci daara gën koo gën a ñu ci Serigne Ndaw muy jàmbaar lool ci liggéey bi di kenn ci nga xamante ne bii ràññeeku leen ci liggéey bi moom lañ dalal fii di suñu gan dinaa ñu bàyyi leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ma siyaara sama mbokki donga yi di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne moo ñu fi dajale di ñaan yàlla lépp ci liggéey rek baa ñu wakaf yàlla ñu ko sama borom nangul dëpp la ñu ko sax ñu ko ci mboolem jullit ñu am mbégte bu baax a baax ak kontaante bu wér a wér dellu siwaat ci biir jotaay bi muy siyaara daara Alimul Xabiir di nuyu bu baax a baax doo ngay tey di siyaara di wax Serigne Saliou bismillah. waaw ginnaaw cant ak ngërëm ak sant ak macha allah Serigne suñu laaj bi njëkk ci daara ji mooy Serigne yow ban yaakaar nga am ak ban xalaat boo xamante ne bii ñun buñ ko jëfandikoo fi ñu toll danañ ko weesu ba àgg fi ñu bëgg a àgg yow loolu doon xalaatam ban xalaat nga yëngu. jërëjëf Serigne Saliou laaj bi rafet na tey am na solo muy lan nañ mën a def wala lan lañ mën a wax ba daara ji jëm ci kanam loolu xëy na dina yomba wax xëy na dina jafe wax tuuti waaye daara ji moom kenn ku ci ne boo sañoon lu fi baax yaa ko fi def kenn ku ci ne boo sañoon luñ fiy wax ci lu baax yaa koy wax kon loolu lu ko jëmale kanam mën naa yomb ndax wax dëgg yàlla képp koo xamante ne bii ne jaar nga fi am na lu daara def ci yow loo xamante ne bii ne sa giir dund mënoo ko jëfay kon kenn ku ci ne daal am na yéene ak pas-pas boo xam ne ci xolam bu leen suñu borom tawfeex la guddal seen fan te yokk seen wërsëg danañ ko mën a matale ba yéen ñam ci daal yëpp bu mën a jëm ci kanam a kanam wax dëgg yàlla. ginnaaw cant ak ngërëm ci tontu laaj boobu macha allah leer na lan ngay laabiré ñenn ci mbokki doom yi nga xamante ne bii xëy na duñ yaa